Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. macha allah jërëjëf sunu baay ba ci jóg kàddu yi am na solo gàtt na ci dégg-dégg waaye gudd na ci xam-xam macha allah fa tabarakallah yal na yàlla barkeel am na solo lool nii rek ngeen ko defee woon daaw ci ku déglu nag da nga xam dëgg-dëgg njëriñ ñi tax kàddu yi tax a jóg kon kàddu yi yoon na woo xam ne koo topp da nga raw sag maas rek waaye nanu tënku ci jóg wax ji li muy yaatu génnul tënku ci jub ak ci bépp fànn bu ñuy wax njub rek nga tënku ca loola yàlla na ci yàlla dimbali ba saytaane du man ci benn côté jëwri nag dafa am kàddu yum jàllale wax ni ma naa ko jàllale mooy ñu xam ne dafa naan ay xéewal te mi ngi ci biir sëñ Moustapha Diaw di mbarum Serigne Touba ci tund yi kenn ku nekk xam na sëñ Moustapha Diaw kenn ku ne xam na taxawaayam kenn ku ne xam na doxinam kon ñu daal di koy jëbal kàddu gi moom it ma ne su ko daal ma ngi dëkkee ndombam fa tey diwaan mbarum Serigne Touba ma ne su ko daal ma ngi dëkkee ndombam fa tey diwaan Bamba takal na la Medaibat amul ku koy cekke budul borom kun أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الخلق سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama moom Cheikh Ibrahima Fall jaaraama moom Cheikh Ibrahima Fall jaaraama moom Cheikh Ibrahima Fall mbokk jullit yi ginnaaw biñ leen nuyoo ñu ngi leen di baalu àq te di leen balaax di ñaan borom bi subhanahu wa taala jataay bi ñu teewe yàlla na bokk ci jataay yi suñu borom gërëm te rafet nañ ci njort lool gannaaw ba ñu tuubalee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonentam bi alayhi salaatu wa salaam dellu fedd li waat suñu jaayante ak suñu joxe suñu bopp ci xaadimul Mustafa ñoo ngi ñaanal saahibul fadila di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadimu Rasul suñu borom yàggal ko ba li ñu yéenee ci lislaam bi ak ci yoon bi mu def ci kawe jortam te ànd ko teg bi di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall ak mboolem xalif généraux moo xam ci suuf bu mu mën a doon rek kay kilifa ga yàlla na ko yàlla dëgëral ba li ñu yéene ci dénkaane mag ñi mu def ci lu kawe jortam di wàcc ci dëkk bi nii kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk te ñu wuutu leen ci bërëb bi ñu deme ni sëñ Sidi Mbàkke ak sëriñ Fall ñaan seen borom mu dëgëral leen te dañu yéene suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort ak borom dëkk bi ak jëwriñu daayira bi moo xam góor ñi di sëñ yàqu ak jigéen ñi ak suñu mbokk yi nga xam ni sëñ Oustaz Ndaw ak sëriñ Bàcc Jóob ñaan suñu borom yàlla na dëgëral seen taxawaay li ñu yéene ci lislaam tamit yéene ko ci yoon yàlla nañ ci def lu kawe seen jot te ànd ceeg ngërëmal yàlla yéen ci def sëriñ Tuubaa
di ziara mbokk taay bi yëpp di ñaan yàlla suñu yàqu bis bi yàlla ngeen ko yàgg woote ñu yàgg leen ci fekk si waaye dafa fekk ci ni ko mbokk yi waxe léegi rek li sallallahu alayhi wa sallam waxoon inna zikra saalihatin tanzilu rahma fépp ku ñuy fàttali ko ku baax wala lu baax rek yàlla dafay wàcc yërmande jooju nag yàlla na ko suñu borom dotti na ngeen am ci lu kawe seen njort te ànd ko jullit yëpp mu mel ni nag ñoom fi ñu nekkoon sëriñ bii di jox maanaam njëlbeen mooy li gën mujjit mooy li gën muy ak njub te ni ngeen ko jàng yéen ñëpp ci tajawudu sixaar ni ko sëñ bi waxee wa kullu man baadara waxta sixaari ilal huda istaara waxtal kibari képp ku nga xam ne sa waxtu ndaw da ngaa jublu ci ak njub ci dëgg sa waxtu mag da ngay napp dëgg googu nag sëñ bi wax léegi sëñ ndaw mi tàmbali ko sëñ Jóob mi tàmbali ko sëñ bi mujj ko léegi mu mel na ni dëgg moom dëgg la waaye dafa mel ne dafa tumuraan li sëriñ Moustapha Mbar doon wax naan wax dëgg moom lu yomb la mais dëgg mooy léegi nit ñi nag xam nañ ni dëgg moom am na mën nañoo wax dëgg it waaye def dëgg ndax am na masalan tey jii maanaam tund wi wala dëkk bi boo ne fi woon kenn doo murit wala doo ab jullit coow daal di am na ko xam ne boo ne ko lu tax ñëwoo ca bis ba coow daal di am na ko xam ne bu ñu la boo ne ko lu tax bokkoo ca bis ba coow daal di am waaye nag kooko ak yow seen bi ñu bopp yéen a war a xool ni bis bi lan moo ko waral bis bi sëñ yàqu bi sant bi moom moomul bis bi sëñ Jóob nii moomul bis bi sëñ bii moomul bis bi am mbooloo mu dajaloo la ñu daal ni ñun def bis bu nekk at mu nekk danañ ko jàpp bis bi nga xam ne danañ ko delloo njukkal Sëriñ Tuubaa ni Cheikh Mountakha Al Bachir defoon ndax li ñuy wax naan cheikhal nit xam nga Sëriñ Tuubaa moo cheikhal Cheikh Ibrahima Fall waaye mën ngaa dellu wax ne Cheikh Ibrahima Fall moo cheikhal Sëriñ Tuubaa waaw yéen ngi dégg fi may waxee Sëriñ Tuubaa moo wàcce cheikhal Cheikh Ibrahima Fall waaw ñaar ci fan ak juróom-ñett ci rakkaat bi gàmm mooy bis bi ñu doon màggal Mbàkke Kajoor bis boobu bi ñu xëyee la Sëriñ Tuubaa woo la Cheikh Ibrahima Fall sëñ Daam Abdourahmane sëñ Ibrahima Sarr Ndiagne sëñ Massamba Diop Sam muy ñeenti jëwriñu daara yooyu penku soowu ak gànnaar daane la yéen ñeenti jëwriñ yi ne gan gi fi fanaan si bi indi na seen yóbbal moo di yàlla nee na gërëm na leen ab yonentam gërëm na leen man gërëm naa leen sax ñoom ma leen a liggéey loolu kon ci la leen seexal kenn ku ci nekk wax la nga ca bëgg ak la nga ca def maanaam buñ ko toppee day guddi waaye ni ma ne leen sëñ Tuubaa mooy seexal Cheikh Ibra waaye Cheikh Ibra wëlbatikuwaat seexal sëñ Tuubaa mooy lan képp bépp sëriñ buy toog ci kaw ñu toog ci suuf di la liggéeyal ay say tool di raam di la jox addi di la waggal am fuñ la teg dañ naan la toogal ne la ñi tas toog nii Cheikh Ibra moom moo ko indil sëñ Tuubaa bi mu ñëwee la ne ko naa sox di wol di root bañ na ko ba jóge ci marché ba ni ko Baye Moussa Ka waxe ba fóore ba sant saaw sax dara am dina ko jàngil munitu du am fexe fóore ji da sant saaw daa mujj ne ko jàngil munitu du am fexe ndax boo ko dana waa kër gi naay sox di wal di root ci góor kon loole jëf la kon
nit ki mënut a am ndam wala mu am ngërëm te jëful léegi nag jamono jii nag nit ñi dañuy bëgg di am ndam wala ñu leen di gërëm te duñ jëf te nanguwutu ñoo tënku ci dëgg gi moom mën nañ ko wax ni waaye déedéet koo ci wax dëgg doo ñu ngi koy wax sànq fii ci biir néeg koo ci wax dëgg gi léegi rek ñu ne ah sëñ Diop de sëñ bee lay waxal wala sëñ Daw maa ngi koy wax léegi gis nga ñii soxna yi naam ñii yoruñu ay xasida ah am na ñoo xam ne yoruñu xasida am na ñoo xam ne yoruñu xasida am na ñoo xam ne yoruñu kurus waaye da ngay dem ci jataay yi ñun la jataayu murit la bisu xasida nga dem fekk kuréelu soxna yi ñu toog nga fekk kuréelu soxna yi ñu toog genn wàll gi yëpp wala ñi ci ëpp kenn ku ci nekk ñii ñu ngi yore ay jukki ñii yore alxuraan ñii yore ay xasida waaw léegi sëñ Diop sëñ Ndaw maa ngi leen di laaj ñoom jigéen ñi am na ñoom lu ñuy baaxoo te ñun góor duñ ko baaxoo ñun am na lu nga xam ne ñoom ñii dañ koy baaxoo te ñun duñ ko baaxoo mooy day am ku nga xam ne dañ fa buñ fa tollee ak cat dootul nekk ci ñoom te ñoom ñii kenn ku ci nekk bokkule woo ko ak sa morom weer wa wala bis yan koy def kon ñoom ñëpp mënuñoo bokkandoo set mën nañu ñoom ñëpp bokkandoo ñàkk a bokkandoo set nga ñëw fekk leen bokk ñoom ñëpp ñu bokkandoo yor ay jikki xasida wala jikki alxuraan lu mat a leeral la. ah ñoom ñii ñëpp mënuñoo bokkuñu cycle bi ñuy gis baax bokk kii day gis ci weer bii baaxam kii gis ko nii kii gis ko nii te saa boo ko gisee suñ borom nee na la moom laabu bul laalati alxuraan bul topp léegi nag nga fekk leen ñoom ñëpp ñu dajaloo yor ay xasida am ci sama maas bu nga xam ne foo leen fekk ñu ngi dajale lu mat fanweeri xasida ak juróom yow xamoo dañuy wëlbati xamoo dañuy jàng xamoo lu ñuy def maanaam da nga leen gis muy def nii rek te jàpp naa ni xasida yii day caaxaan yow gis bu nekk nga jàng xasida yi taaxat xasaayida loolu la sëñ wax sama xasida yi moo gën a kawe dem na ba fenn sax mu ñaan daan yàlla wajjal xasaayid yi ah asiya fi rijal ak aajoroo wala saroo yaasal jala kon lii du caaxaan te daana wax naan nit ki kat boo ko dee topp boo dogee tànk ba yaakaar naa da nga ko fu mu dugg da nga fa dugg man na xasida ñooy samay tànk lii ma leen di wax nag maanaam bu dul dëgg rek nga leen ne man du dëgg da ngay fekk nii boo xam ne dañuy dajale ci xasida yow da nga naan kii ndax lii dana ko jàng ci benn jataay ci benn jataay bu ñu toog bëgg a wël ko ci lépp ñenn ñi nga gis leen ñuy dox bëgg a téye maanaam dox sax boo ko doon def di takk wala ngay téléphoné boo xool li ngay téléphoné daanu qu'on se dise la vérité Serigne Touba nag wax nga ko mbërum Serigne Touba ndegam mbërum Serigne Touba mu ne su ko nag sàkkaat Serigne Touba yoon wi léegi lu ne te Cheikh Rafal dañu woon lu fi aaja wax naa lu fi aaji jëf naa leneen loo leen fi nit ci sama ginnaaw xam ne ni bokku ci ak lu mu taaru ak loo leen jàpp ni dëgg la bokku ci yaay Fall gii ñuy wax kañ la xam ci année 80 yi rek ou année 2000 waaw comme daa amuñu woon ca 1980 ay jigéen amuñu woon ñu doon ay yaay Fall ah waaye léegi nag dëgg moo tax soo ko waxee ñu ne diw ko dafa am lu muy waxal wala am dafa am lu muy waxal te dëgg moom ak àq saa bi soo ko waxee ñu ne déedéet te dëgg rek nag moo mën a jëriñ fii jëriñu xel. jërëjëf. ci gàttal man nag xam naa du ma jaar ci dëgg waaye jàpp naa ne daal dëgg ne ko mag nga misaale woon nee nañ dëgg nag day garab boo xam ne kenn du ci foofu daana nan la koy misaale xoola garab yii garabu sump garabu mango garabu darkas
Dakar tubaab bi saa boo demee da ngay fekk xale yu yéeg ca kaw wala yu nekk ci suuf waaye nag nag agronome ah déedéet ndax lan permanent kon lii sama baay bi sama mbokk taali bi nii mujjewul moo di sëñ bi suñ bëggee noppal suñu bopp noppal sëriñ nañu sëñ tënku ci njub sax ci njub sëñ bi nag daana wax naan bëgg gi ma leen di bëgg jëriñu leen waaye bëgg gi ngeen may bëgg moo leen di jëriñ te nit nag soo ko bëggee da nga koy jéem a yàlla sax loolu la ñuy digal ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa teel a def ko ci rasulullah surtout référence ak mbokku dër yi jël leen ko ci sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf. ah macha allah. léegi nag ñun nag dañuy bëgg a jël référence boo xam ne référence bu bopp rek ah gis nga accoutrement bi baax na lool ndax ci culture yoonu murid ak culture Baye Fall sax da ngay gis tubaab bu nekk ni la Baye Fall nangam dugg nga ne Baye Fall nga jàpp ne dafa gëm Baye Fall ndax Baye Fall duy caaxaan fekk na moom jëmmi Cheikh Ibrahima Dia yoonu woy yooyu yëpp dara dugalu ko xam nga lu ko ci dugal accoutrement bi culture bi côté solo bi maanaam sol njaxas xam nga dafa rafet takk ay njël takk nangam ak nangam dafa culture la daal dafa rafet te loolu ngay topp ñoom loolu la ñu jàpp ni te fekk na loolu ah yoonu tasawuf moom duy caaxaan déedéet sëñ Mountakha mi ko xam ndax Cheikh Moussa Wal Këri sëñ Touba bi mu dëddoo suñuy bëgg Cheikh Ibrahima dafa ñëw daal leen Cheikh Moussa Wal Këri ñii kat mooy doon lu baax wane yoon mooy lan mooy taaw moo fi nekk loolu continuer ba fii ñu toll ki mag si yoonu murid ah ci jamono Serigne Touba mooy doon Serigne Touba te bu boobaa day mat sëkk Serigne Touba ci kër Cheikh Ibrahima tamit moom te loolu ci tàmbali ba amoon na sax ak jiwéet loo ba dégg nga woykat bu mag ba sax naan bu ma daan bañit tey nangu naa Moustapha ñëw naa ci yow te dootuma daw mu def daw xanaa ne yëgoo ne nangu naa woykat bee dafa way man nangu naa Moustapha daane mu ne mbir Moustapha bu ko féerul sax seytaane fu ko xel di wéy léegi nag loolu lépp nag ba mu amee soxna yi sax xanaa ku ci def lu baax wala sa xarit bu dee def lu baax da la am gis nga leen ko ni ngeen def jërëjëf Sëñ Tuubaa kii daal ni kon nañ wax jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mountakha yu daal ni loola nag samay baay ak samay man maa leen koy jëfal jël 48 heures daal di damay delloo njukkal dañuy nun murid yi dañuy delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall kon xam ne ne yoonu Baye Fall dëgg te loolu mooy dëgg yoon kon ci gàttal ndi waxtu laa ñu def maa ngi baal ak ñëpp di leen balaa nga xam ne sëñ Sidi ak sëñ Fall ñoo ma yóbbante ma ak jant ci yéen nee nañ sëñ Yàqu ñu ngi leen di sant di leen gërëm tey ñaan yàlla borom subhanahu wa taala ci barke sëñ Touba Cheikh Ibrahima bis bi yàlla ngeen ko yàgg a yor woote bi yàgg leen fay fekk ci barke sëñ Touba lu ci dëng daal ci man la mais man damaa mënut a ànd ay nit am na solo lool ñuy naxante déedéet nanu ànd tege ci yoon ndax kat bu ma sañoon ñëpp ay def àjjana ñëpp mais àjjana Cheikh Ibrahima dafa daan wax naan cëy la mu am cëy la mu def nee na ñaari buñ tardé ci àdduna ku tardé ci àdduna yaar yii moo la tardé bu ko topp gënul bu ko jox na lay la wasalaam liggéey Sëñ Tuubaa duma wax ne sax ci daayira Nuuru Daarayni waaye dama naan ci yoonu Serigne Touba ndax moom jàmbaar la murid saadix la loolu moom lu wér la dañ koy seede ci kanamu murid yëpp di leen wax ne jëmm ji murid la te saadix la ku bëgg Sëñ Touba la ku koy liggéeyal la gis nañ nag ñun ñu jàppee wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal te di ko ñaanal Serigne lu gën kaa kàttanal li mu am yéene liggéey ko Sëñ Touba lépp mu am ci lu kawe njortam lii ñu koy defal nii nag wax dëgg yàlla dañ ko koy delloo njukkal rek waaye taxul ñu jot àqam ndax gis nañ ni muy taxawee ci ñun li muy sonnee ci ñun di ñu soññ jëmmam ji rek buñ ko gisee day def ci ñun ak soññee waaw loolu nañu ciy sant bu baax a baax di jaajëfal ki nga xam ne moo war a lépp muy sëñ Modou Xasida tey buñ mënee téye micro di yëkkati baytu xasida benn mu jub yàlla ci jëmmam ji la ko jaarale
ñu koy ziar te di ko ñaanal suñu borom gën ko kattanal li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp suñu borom dimbali leen ci bañ am ci lu foo ko seen jot barki Cheikhul Khadim waaw li ñu bëgg a wax lépp rek ñu ko wax waaye daal sant nañ jëwriñ gërëm ko te di ko ñaanal yal na ko cat seexlu yal na ko Sëñ Tuubaa teel boppam ak mboolem taalibe yëpp waaw comme bisimilah ñu jàll ci kii rek. waaw lii mooy décoré bi nga xam ne dekk nañ koy Yaquba di jàmbaari Serigne Touba Khadim Rasoul pour nangoo sonn ci bis bi dama ne lii tey ñëpp lañ ko defal gi nga fii la courant bi coupé waaye teewul doomu adama yi macha allah gis nga niñ koy defee xam na waaye nag leeru àdduna lañ moo mën a coupé mais leeru Serigne Touba du coupé wu yéen ñëpp jóg leen waay jóg leen màggal waay jóg leen ku yàggal yàlla Serigne Ibra Fall faj sa aajo dama ne ku jóg màggal yàlla Serigne Touba faj sa aajo jóg leen taxaw demee bay dund Sëñ Tuubaa di ko yëpp muy dëgg ci ñun yàlla ci jëmmam ji la ko jaarale ak bépp tuut tànk boo leen gis fii mag ak ndaw képp koo leen gis fii rek muy sant Sëñ Tuubaa di yëkkati xasida yi yàlla ci jëmm ji la ko jaarale amuñu fayam nag dañ koy ñaanal rek Sëñ Tuubaa kàttanal ko ba ni mu am yéene liggéey bi Sëñ Tuubaa mu am ci lu kawe njortam di gis maa yi doon sol yoon noir waaw te lépp ci moom la moom moo ñu ko jox tey bii nag mu am déguisement bleu blanc ñëw fas yéene ko delloo njukkal jërëjëf sëñ Modou Xasaayit Sëñ Tuubaa fayal ñu ko moom lañ koy bàyyee Xasaayit moom itam moom la ñuy décoré macha allah jërëjëf Xaadim Rasuul jërëjëf Xaadim jërëjëf Xaadim Rasuul jërëjëf Xaadim Rasuul jërëjëf Xaadim Rasuul jërëjëf Xaadim Rasuul jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum dama bëgg yéen ñëpp ngeen déglu ma dañuy nuyu mboolem kilifa yi góor ak jigéen mag ak ndaw sëñ Modou Faye baat bi may wax dama bëgg ngeen déglu ma bu baax te ngeen bàyyi ko xel ndax yéen li ngeen am ci tund wi jafe na yéen a jëkk am këru Serigne Touba bu am Touba wax leen ma tund wi fu mu fi am na wala amul sunu maam may sa benn kër ba mu jébal ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul dafa rey juróom-ñaari xabat ak mbooloo ma mu sanciloo ko bayti gi moom it ci ndigalu Serigne Touba moom it njëkk ci këru Serigne Touba da ngeen di déglu li may wax ngir ngeen a mën a xam li ma wax ñuy dem di dem ba jamono ñëw baytee ne nee ñu dem travaux lu ñuy dégg travaux turu bayti bi déggul de waaw lan moo tax kër gi màgg jëm bayti lan moo tax njóobeen di màgg jëm bayti lan moo tax Daaru Salaam di màgg jëm bayti lan moo tax mbir di màgg bayti waxi Xaadimu Rasuul jaaxal am na wala Serigne Touba ku ko liggéey mu fay bu leen fàtte ak man doon wax fii booba dara nekkul fii ma ne leen daara ak kër Serigne Touba am na mag ñi yaakaaroon ne mënul nekk waaye dañoo fàtte illa yaqaabillahu ma lam yakuni wala yakuna abadan liman
tey mënuma bañ a wax damay wax dama ne Serigne Touba ku ko liggéeyee soo bëggee centré ngeen étage laa bëgg mu jox leen bii man Mbaye Jaar maa wax loolu dama ne la seen maam yi tudd fii ci armeel yi yàlla xare leen aljana waaye amin nañ ñu koy Serigne Touba ñetti nit yëpp daal katuloo ñu jël Serigne Touba di maanaam dex ku dem duñ ko soobu demes moom génnee xam sa borom ku soobu tawee te aw yoonam ya feesal ci ay leeram ba fàtte du yor moroomam ku sàggan sànko fawu te lam totoo bi doo set doo setal doo xam boroomam nara jàmbaa ji waaju xamul la dégloo tawee luy jubloo ngir moo xam boroomam di jox aji laaj di dimbali ay dëkkaaleem di ko ta bu ko toll mu jéggal a ngir boroomam ko Serigne Touba kon bis bu tedd bi yow nan nga ko gisee Cheikh Yankhoba en tant que jawriñ ji ndeysaan sant Serigne Touba rek sant yàlla ndax ñu ko bëggee woon am nañu ko taw suñu jor maanaam liggéey yàlla rek ko wóor kaddu ya bu do ci sant ñu sant mboolem dëkkandoo yi jëriñ jóben dara sa mag ak ndaw góor jigéen ñëpp kenn desul ñëpp ci jàpp xeeru ñu dërëm nawuñu ay dund parce que sama am solo sant suñu kilifa yi muy borom dëkk Baye Mor Ba Baye Ibrahima Pambe Diop ñu nekk ñëw yëkkati sa alal def ci ba ci Pambe bi tëdd ci hôpital sax dafa yëkkati alalam def ci kon bis bi yaakaar yàgg nañ koo waaj nañ ci ay lim ci kaam daanaka ñu ko jàpp léegi ñeenti weer la semaine bu nekk daan ci wàccee kaamil suñu changement nag wàcce ci juróom-ñaari kaamil ak ñu wàccee ci kaamil te ak xasida yi ni ñu ko lim lépp yàlla doon aw yu woo xam ne day tot ci mboolem tund suñu maam yàlla jéggal leen yërëm leen ñu rafetlu taxawaay bi sant waa daayira bi ci confiance bi ñu am ci man sama jëmm ci xeer yi nga xam ne sa jiguma waaye ñoom lu ma def doy na leen waaw may na maa ngi sant bu baax di ñaan yàlla moom makkali gis nañu mag ñee tam ñoom ñëpp ñëw nañu wax dëgg yàlla ñëpp leen yenn tey xale yu góor seen liggéey rafet na waaw ñu ne ci àll bi ñu ne bitim réew gis nañu délégation sëñ Fall mi nga tuddee Amdi Fall ak sëñ Mor Bat El Hadji Mor Batilo dëgg la walaay sëñ Sidi Mbacke léegi la fi jógee waa bu Touba Kër bu mi Moustapha Diop bu geewul sëñ Bassirou Mbacke yónnee na fi moom it sant ñëpp daal di gërëm ñëpp sant waa daayira Moukhaddamatoul Khidma yow di la sant baax sa taxawaay ndax kër gi cosaan lépp say loxo la jaar jàpp nga ci côté bu nekk yal na yàlla fay leewet jaay mi daan mbokk mbokk ñëpp nga rawatina fi suñu jógeen ñu sa fay li nga fi liggéey sax duñ la ko fay naa ko bokk rek fi nga bokk kon ñu ngi sant daal Mbaye sama dama wax tey dama sonn jërëjëf waaw ñu ngi sant ñëpp sant mboolem ñi seetaan télé bi seetaan télé bi dem ba nekk gën a yaatu ci àdduna bi yëpp jërëjëf Mbadiar TV kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ba léegi seen mbokk taalibe ay dara bu Mbadiar jëlale woon fi nga xam ne nag moo di dëkku diine bi dëkku lislam bi ak Touba Njëri Diop ak Touba Darou Salam ak Touba Ndiobène ci bis kër Serigne Touba Khadim Rasoul di ñaan itam mu yàgg kon nag wasalaamaaleykum wa barakatu jërë ngeen jëf. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam